asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si yéen di am mbégte bu baax si seen taxawaay gis nañu ñu ngi jàppale si suñu chaîne YouTube ñu ngi gis abonnement yi lépp mu ngi jaar yoon macha allah ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di dolli santaat suñuy gars yi ñu yi ñuy liggéeyal ñu boole ñi nga xamante ne ni ñoo bokk domaine bi ñu nekk comme art graphique et numérique ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñu ngi gis commentaire yi aussi ñu ngi gis message yi gars yi di envoyé nice. En fait chaîne bi la moo ko tax a jóg mooy de manière générale li taxoon a jóg chaîne bi moom mooy ginnaaw bu ñu defee benn formation à travers OBS Studio ñu ne kon pourquoi pas ñu mën a lancer benn chaîne YouTube comme ça ñu mën a di joxe ay leçons ñi nga xamante ne ni concerne leen surtout ñi nekk ci domaine numérique bi comme ça moo tax ma jël chaîne bi tuddee ko la clé du monde numérique comme ça pour vous faire connaître que ne chaîne bi dëgg la ñëpp ñoo ko bokkale mais domaine bi dëgg si wàllu numérique la jëm te lépp loo xamante ne nii day lal wàllu numérique pare nañu pour joxe ko pour def ko si te aussi nekkul ne dafa yem loolu si kase si wàllu numérique ndaxte dañoo bëgg ne la moo tax ñu bëgg ñëpp abonné si abonné si ñëpp doole jàppale comme ça bu fekkee ne dem na ba peuplé ba bëri na ay personnes ay ñoo xamante ni dañuy suivre ñu mën cee dugal yeneen domaine comme ça pourquoi pas sax ñu dem ba benn instant ñu jël si ay gaay ñu mën a joxe ay journal pourquoi pas ñu jël si benn gaayam comme sa yaay Aziz ñoom gaay yi ni ñu mën a def ay reportage si benn affaire pourquoi pas benn programme mën a am ñu ne dañoo soxla tey benn chaîne bu ñu war a représenter pourquoi pas ñu jël Matar mu dem représenter gars yi noonu si suñu chaîne pourquoi pas sa gars yi nii am nañu lu ñu war a joxe lu mu war a jàllale lu am importance pourquoi pas boobaa ñu jël suñu chaîne ñu utiliser ko pour jàllale information boobu ñëpp jot si loolu moo tax ñu fais art graphique et numérique donc man numérique sama see saf saabu léegi pourquoi pas kon art graphique et numérique bu ma nekk ma mën see am chaîne YouTube boo xamante ne nii da koy honoré chaîne YouTube boo xamante ne nii day laal numérique ba mu saf saabu comme que monde bi fi ñu toll nii numérique bi moom moo diminué monde bi instant yi nii ndax lépp mooy ci wàllu numérique bi xam nga même les travaux léegi gars yi ñu ngi koy def en ligne di gagner seen xaalis normal lépp lu ñuy def léegi ñu ngi koy def en ligne parce que presque xam nga kon pourquoi pas kon ñu mën a lancer seen boobu noonu pour yombal suñu liggéey te bëgg nañu aussi tamit chaîne YouTube bi nii dem ba nekk chaîne télévision comme RTS 2 RTS 1 comme TFM comme leneen ak leneen xam nga dès le début en fait am na ñoo xamante ne nii mënul ñàkk critique mënul ñàkk am ñoo xamante ne nii dañu naan la li nga bëgg nii mënul nekk xam nga mais ku nekk yow yaa xool li nga bëgg xam nga ku nekk yow yaa xam ne nii si laa bëgg dama si dem ba jeex lépp lu ma si góobee gar ko comme li olof di wax lépp lu ma si góobee gar ko xam nga donc pourquoi pas kon nga mën a am ndaxte ñi am TFM ki ko moom xëy rek am ko RTS ki ko moom xamul xëy rek amu ko xam nga lépp am na si commencement te ñoom est ce que ñoom sax ba ñu toll ne fi ma toll nii est ce que ñoom amoon nañ loolu waaw pour jëm si côté boobu dañu si insister waat ndaxte pour le moment li ñuy def nii dafa concerné ñi nga xamante ne nii ñuy jàng comme ñoom wala ñi ngi yëngu si li ñuy yëngu
mooy si wàllu graphiste ak infographiste si ñuy def design yi ñooñu noonu moom la gën a concerné pour l'instant xam nga mais de fur et à mesure ñuy dem affaire yi gën a yokk ñeneen di gën a am ay yeneen domaine yu ñu gën a dugg muy gën a am tamit ñeneen ñu gën a intéressé ñu bees